salaamaaleykum gars yi naa lu baax a baax di la wax ne fekkee gan nga ci seen bii nii ngay doog a dal suñuy vidéo abonné nga partagé nga aimé vidéo bi ñu déglu Ousmane Sonko léegi pare ñu ñëwaat ci deuxième partie bi. jaajëf gars yi. balaa may continuer may gërëm gendarmerie nationale ci seen taxawaayu tey. mu nekk wax joo xam ne dafa bett ñu bëri ndax ñu bëri yaakaaroon nañ ne Ousmane Sonko ak homme de tenue ay noonu lañ quoi dañuy reyante seen biir. tey moom am nañ déception totale xam ne Ousmane Sonko réew mi rek moo ko ñor amul leneen loo xam ne ñor na ko lu dul réew mi dañ dégluwaat beneen partie bi ñëwaat léegi. ndax bi ñu duggee Keur Massar ba léegi ñu ngeeg ñun encadré manifestation bi dañ nañ ñu ne pour jàppale sécurité bi xal yoon ba ñu yegg si fii. lii li muy wone mooy buñ ko bëggee te respecter suñu constitution respecter suñuy loi bis bu ne ay sénégalais mun nañ manifester ci jàmm ñibbi ci jàmm te kenn du ci gaañu bagage du ci yàqu ndax ñoom ñi takk der ñoom ñi sol tenue ak ñun ñii ñoo bokk réew mi. waa gars yi ginnaaw bi ñu dégloo kàddu yu rafet yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko mu nekk ay kàddu yu rafet nekk ay kàddu yoo xam ne dafa daw yaram quoi ay kàddu yu neex a dégg la tamit ñun ñu koy rafetlu bu baax a baax ndax gis nañ Ousmane Sonko wootewul ay jaamu kese la woote billaay wallaay jaamu kese la woote mais nañ gën a xamaat lu ñu tax a jóg quoi nañ ko gën a xamaat ñoon patriotes yi nañ gën a xam loolu bu baax a baax. ndax lii andi problème yi mooy yow nga yor nguur ne man dinaa manifester saa yu ma bëggee. waaye ki ne ci kujje bi du manifester ci réew mi loolu rek kay andi problème yi waaye daje waxtaan suñu waxtaan ñibbi gisuma lu mu yàq ci réew mi bañ koy tere. vraiment président waxal de ndax lii daf fi yàgg quoi daf fi yàgg gis nañ fi Macky Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom 2012 lépp fekk nañu fi gis nañ lépp nu mu demee Macky Sall sax taxaw na wax ne kenn mënuñoo tere manifester wu kenn mënul fii tere kenn mu manifester wu. tey jii nii moo ngi toog ci. ñaareel bi ma bëgg a wax balaa may continuer mooy di leen gërëm yéen ñëpp ñi fi teew di leen gërëm bu baax de teyit di leen ñaanal kenn ku nekk ci yéen mu dellu ci gërëm ci jàmm ndax ñu bari ci yéen jóge nañ fu sore te dañoo dox ak seen tànk ba yegg si fii. ndeysaan pourtant kenn paasalu leen ñoo dagg seen paas bopp jógee fu sori jël oto ngir lan ngir Ousmane Sonko kese keneen taxu ñoo jóg ku dul Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne c'est que bor fay la quoi ak yaakaar nit ki tamit ci la bokk Ousmane Sonko dafa nekk yaakaaru jeunesse bi yëpp ñëpp a ko yaakaar jeunesse bi yëpp fu mu woote ñu wuy ji ko dañoo jàpp nag ne moom mën na soppi réew mi quoi. li nga xam ne mooy yàq Sénégal yëpp Ousmane Sonko bu ñëwee mën na ko dindi moo tax mu jaral ñu jóge wu sori fu mu ñu woo ñu wuyu ko. ñi jóge nañ fu sore jël ay oto ñëw nee nañ ñu nag am nañu doon ñëw police jàpp leen booru Thiès may wax waa police buñ leen bàyyiwul ba meeting bi passé su ma jógee fii Thiès laa jëm. ndax nag jaay doole bi dafa doy ci réew mi te koy moyetu di ko moyetu te moom seetul dara day am fu mu toll nga won ko ni nag ëppalewu la ci réew. président dafa jot nga wone sa bopp ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi di jéem a jaay doole nit ñi dafa jot nga won leen sa bopp ñun yow lañ àndal amul laam yi yow la ñu àndal te yow la ñu àndal suba foo ñu woo ñu wuyu si la. loolu gay jeexal na wax xanaa jot na nga wane sa bopp quoi kenn ëpp la fi doole ñun ñëpp ci réew mi lañ dëkk te yow la ñu àndal. kon ma continuer ne leen lii moo ñu taxoon a dugg ci politique bañ ca duggee it joxuñu nit ñi xaalis ndax yoruñu ko digguñu leen ñëw ñu def politique di xasee xëcc nit ñi teg ko ci mbokk. moo xam ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk xeet wala ñoo bokk tarixa wala ñoo bokk lii wala lële. man de mosuma gis foo xam ne parti Pastef dafa taxaw di joxe xaalis
wala muy fayal nit ay kaar ñuy dem meeting wala ñuy dem feneen musuma kaa gis te loolu nag doy na ma quoi te gis naa fi yeneen parti yoo xam ne dañuy joxe xaalis quoi dañ leen di solal ay yére dañ leen di jox xaalis waaw 2000 ku nekk yow nga nar a sacrifier say mbokk nar a sacrifier sa àdduna yëpp nga nar ko sacrifier ngir 2000 francs wala benn 5000 francs boo xam ne boo ci añee mu jeex quoi nga ndékki si du la mot ndékkee añ sax mu jeex loolu yëpp pour lan foo ko teg yow jeune bi xamal sa bopp bu baax a baax bul xool tey rek xoolal ne da ngay am ay doom da ngay ñaan nga yàlla am ay sët quoi foog nga liggéeyal sa réew bu baax a baax. waaye dañoo ñëw waxtaan ak yéen ci ay xalaat waxtaan leen ak yéen ci vision ak gis-gis loolu moo ñu boole ñu ak yéen moo tax ànd boobu àndu dëgg la te àndu dëgg moo mën a soppi réew mi loolu tax fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu suñ leen laajee sax seen koppar ngeen jël seen poste joxe. man fii laa gisee politicien boo xam ne du joxe xaalis quoi du joxe xaalis defal leen ma lii vote soo leen ma votelee lii président Ousmane Sonko kese moom la gars yi di cotiser di ko yokku doole muy def ay mitinam di def lépp loo xam ne ay activité politique la mu koy def te loolu yëpp gars yi ñoo ko koy cotiser jox ko man ay. ma feddali lewaat leen billahi wallahi wa tallahi du ngeen musa toog ba ne am nañ déception du musa am billahi wallahi wa tallahi du ñu musa toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna am na loo xam ne gor moomu ko te gëm nañ ne ay gor lañu. waa gaay lii ku mu doyul lan moo lay doyati ci àdduna man bi may seetaan vidéo ba egsi fii nii waat bi nga xam ne Ousmane Sonko waat na ko man fii la sama yaram bi yëpp dawee quoi fii la sama yaram bi dawee man mosuma gis politicien boo xam ne mel na ni Ousmane Sonko lii man nañ déglu Ousmane Sonko rek xëy na vidéo bi léegi mu jeex nañ ko déglu rek man moom instant bi nii sama xol moo tooy quoi. réew mi jaral nañu lu ne waaye jaral na leen lu ne loolu moo ñu boole. kon bi ñu duggee ci politique di waxtaan ak sénégalais yi métti woon na de début bi ñett ak ñett la ñu woon muy ñëw ndànk-ndànk di ñëw ndànk-ndànk gis ngeen ni yàlla bu nammee def dara ci ñu jiite ay mbir day xotti xolu nit ñi dugal leen fa. président wax jooju de man wedduwuma ko wax ji nga wax nii wedduwuma ko. ndax bésu démb bi firndeel na lu bëri wane na lu bëri tamit wane na ne Sénégal yëpp yaa nekk seen biir xol yi premièrement ci man sama xol bi yow yaa si nekk. loolu la ñu yàlla may suñu digganteeg Sénégal du suñu mérite bis bu ne ma wax ko ñi fiy def politique yëpp gënuñu leen ëpp ñu leen njàng ëpp ñu leen alal ëpp ñu leen xam-xam. waaye yàlla bu namee ay mbiram moo koy jaarale fi mu koy jaarale. président ñun li ngay wax nii man d'accorduma ak yow man li ma jàpp mooy ñi fi nekk nii politiciens yi nga xam ne ñoo ngi fi yow yaa leen gën yow yaa leen ëpp jàng yaa leen gën ci côté yëpp yaa leen fa gën man loolu laa jàpp man quoi man loolu laa jàpp loolu moo tax ñu topp la quoi loolu moo tax ñu topp la yemale wuñ la sax ak ñoom. buñ la yemaloon ak ñoom du demee ni mu demee nii ndax ñun foo woote ñoo nga fa doo wax ñoo ngi ci ñun ndigal rek la ñuy déglu ndigal rek waaw kon xam naa may laasiwaat beneen message boo xam ne maa ngi koy jagleel ci affaire projet Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko bi nga xam ne gars yi jàpp nañ kii bi quoi may wax ne nag ñi nekk ci kaw ñi nga xam ne ñoo tëgg combat bi nañ woote jàmm quoi nañ woote jàmm waaw démb rek maa ngi koy wax ñi tëgg combat bi daal nañ woote jàmm nga xam ngeen ni combat bi moom dañ koy bëre moom suñ leader day set wecc dossier bi nii taqiwu ci laalewu ci dañ koy setal par la force dañ koy setal ci nii wala ñu setal ko ci naan loolu moom dama bëgg mu leer ci ñëpp quoi dama bëgg mu leer ci ñëpp ñun Sonko kenn du ko laal weñ sax du ko laal ku ko laal ñoo ngi sa kaw
ku koy laal daal na fekk muy jàmm quoi ñun jàmm rek lu dul jàmm moom doxuñ si